salaamaaleykum gars yi tey nag xew-xew bu mag moo am moo waral suñu sortie di leen wax ne le 28 incha allah décembre foofu ca Kunkung Séeréer amicale de zone élèves et étudiantes ñoom ñoo xewle ñooy woote journée culturelle bu mag a mag ñoom nag nee nañ bëgguñu mu yomb de te du yomb incha allah ndax ci nag ne dañuy décorer Thiaka Faye le champion international ak yeneen champion yoo xam ne ñee ñu ngi ci dëkk ba building ku mel ni building champion bu mag boobu ordinateur nouveau champion international et Ngor Ñaax machine ne Cheikh Ndiaye le grand champion aussi ñoom ñëpp ci bés ba dañ leen di décorer ñuy woo ñëpp bàyyiwuñu fansi bàyyiwuñu kenn képp kuy séeréer rek wala ngay fansi Thiaka Faye wala ordinateur building Ngor Ñaax tout ça Cheikh Ndiaye aussi ak tous les champions yi fa dëkk yépp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu kenn ak lu lambu Sénégal waa di woo nag ñëpp baayu mbër yi ak yaayu mbër yi nag ñu ngi lay woo Boucar Ndour Lutte TV borom Lutte TV bés bi yaa koy accompagner élève Kunkung yi ñu ngi lay woo incha allah keroog moom di nga xam Kunkung bu soobee yàlla jaajëf gaay acca amul fàtte amul ragal du yomb bu naree yomb rek dañ koy bàyyi incha allah bége